Ndiaye Ngom ñu ngi lay nuyu di la ziar nga yore communication Touba ca kanam tey ngeen di def lancement assainir Touba bisub tey bi lan nga nu ci mën a leeral. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi tànd ak wér di ñaanal sëriñ Abdoulaat Abibu mu yàgg fii di ñaanal sëñ Abibu imam sëñ Abibu mu sëñ Fallu ñoo ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm. bis bi nag bis bu am solo la dans l'histoire du mouridisme bis bu am solo la ci Sénégal parce que c'est la première fois Sénégal ñu gis benn kuréel une communauté di dajale seen i dërëm. C'est un projet de 2 millions de mourides ñu ne chaque mouride ñu ngi koy woo mu joxe 1000 francs par mois le mois ça fait 2 milliards l'année ça fait 24 milliards ngir lan ngir ñu soxla Touba. mais ku xool Touba di nga xam ne Touba weesu na sax ville parce que statistiques yi nga xam ne nii nit ñi def nañ ko état bi def na ko dañoo wax ni Touba mi ngi ci 800 000 habitants alors que en réalité lii nga xam ne moo ne biir Touba. mat na 1,8 million personnes donc wàllu dëkkuwaay lépp ngi ci loolu moo tax Touba ci kanam jël les choses en main mooy lan mooy dañoo bëgg Touba nekk dëkk boo xam ne nii dem ba raw Makka ak Medina si taar si loolee loolu mënu ànd ak ay mbënd loolu mënu ànd ak ay taataa moo tax bi ñu waxtaanee ba jot ndigalu sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér mu boole ñoo ak sëñ Bassirou ñu waxtaan si ak borom xam-xam yëpp ñu jël suñuy matuwaay borom xam-xam yi sont les ingénieurs yi nekk di Touba ci kanam daal di dox wër recenser tous les points yi nga xam ne nii mooy points yi nga xam ne nii bu dee lijjanti nañ ko ndox dootul taa biir Touba kon si loolu nañ sukkandiku ñu def benn lancement bi mooy lan mooy dañoo woote ñu ne fu murid nekk si àdduna bi woo nañ la ngir ñu saafara mbënd mii nga xam ne mooy am biir Touba ñu daal koy budgétiser si benn montant bu toll si 350 millions bu ñu ko defee ñu woote murid yi lu nekk joxe nañ ko murid yi lu nekk def nañ ko ngir lan ngir projet bii nga xam ne song nañ ko muy l'opération defar mbedd Touba ngir waajale ko màggal yi moo tax le 8 bii tey ñu fas yéene def lancement officiel bi liggéey bi tàmbalee tey ñu fas yéene fii ba màggal incha allah lépp loo xam ne point la un point bas ñu lijjanti ko. mel ni bi ngeen ko lancé ak léegi yàggul yan stratégie de communication ngeen def ba réussir yëf yi. waaw bi ñu ko lancé yàggul mais xam nga Touba ci kanam soo gisee ay mbiram nit ñi dañ koy songu mooy dafa nekk la transparence Touba ci kanam dafa nekk kuréel goo xam ne su wootee murid dañuy ñëw parce que dañ ko wóolu parce que sunu slogan mooy laat murid yi lu ñu mën waaye def ko fu ñu xam loo moo chaque fin du mois Touba ci kanam day def ce qu'on appelle un bilan financier tas ko sur réseaux sociaux yi tas ko partout ñëpp xam ne Touba ci kanam li la dugal donc sous peu de temps dañoo lancer mbir mi murid yi sous peu de temps ñu matal xéewal gi ba démb gis ngeen lu xew 2STV Tahirou Sarr à lui seul il a donné 280 millions sans compter les autres ñi joxe ay 10 millions ñi joxe ay 25 kilos de riz ñi joxe 2 sacs de ciment xeebuñu dara donc ñun dañu sant murid yi waaye nag dañuy ñaanal sëñ Mountakha. sëñ Abdoul Ahad Lo ñu ngi lay jaar ngay yore lépp lu jëm ci étude ci wàllu projet bu am solo bi nga xam ne ni Touba ca kanam ñu ngi koy lancé ngir assainissement Touba jafe-jafe yi ci am jeex étude boobu lan nga ñu ci mën a expliquer. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu sante alxalifatul am li tarixati Mouridiya Serigne Mountakha Mbacké Bassirou di ñaan mu yàgg fi lool te wér ak suñu kilifa Serigne Abibou Mbacké mu sëñ Mouhamadou Fadilou ak sëñ Abdoul Ahad Abibou jëwriñam ak Abdou Fatah Gueye mi président Touba ci kanam ak mboolem waa Touba ci kanam yëpp muy bépp murit ñu ngi ziare bu baax di rafetlu bis bi nga xamee Touba ci kanam taxawal na ko ngir lancer li ñuy wax opération defar mbedd yi ndax bu ne assainissement sax xëy na assainissement mën naa rëy torop ndax assainissement mel na ne dafa nekk loo xam ne lu gën a yaatu lay doon dafa am nag ñaari étude et contrôle muy commission étude et contrôle bi nga xam ne yàlla def na ñu jiital ñu si dafa am 3 sous commission expertise
ak sous commission contrôle technique ak sous commission étude de projet et planification léegi nag bu ko defee nag na xam ne mu nekk liggéey bu yaatoo yaatu na xam ne dañ cee woo bépp ingénieur commission étude et contrôle nga xam ne dafa am ñetti sous commission yu si nekk muy sous commission expertise Sëñ Abdou Aziz Madialis jiite ko ak sous commission contrôle technique ak sous commission planification étude projet sëñ Kosolo Mame Thierno Lo jiite ko nga xam ne ñetti sous commission yooyu dañoo woote képp kuy ingénieur wala képp koo xam ne sa xel màcc na ci dara ngay am burit nga ñëw dugg ci pour ñu ànd liggéey bi ci loolu nag ci la ñu taxawale ba ne kon dañuy def benn solution d'urgence boobu mooy nan la ñuy fexee ba fii ak màggal gi ñu dindi taataay yi defaraat mbedd yi ba nga xam ne nit ñi mën a Touba mën a libre ci ndox mi bu ko defee nag ñu teg nag benn comité boo xam ne comité boobu day continuer di liggéey ànd ko ak AGEROUTE ak département ak état yi nga xam ne yëpp dañuy liggéey ci wàllu assainissement pour que ñu mën a def benn solution durable loolu nag ñu ngi ci comité boobu di ci woo bépp ingénieur. kon assainissement Touba fekk ngeen ko ci niveau bu difficile niveau bu jafe fan ngeen ko fas yéene yóbbu incha allah. waaw fi ñu ko fas yéene yóbbu mooy pour l'instant nii fi ñu taxaw nii mooy fii ak màggal ñu fexe ba libéré dëkk bi yëpp ci ndox defar taxaw ba nga xam ne nit ñi mën a ñëw màggal si Touba benn ndox dootul taa fenn même fu ndox di taa sax te mënuñu koo yóbbu ci rigole bu mu jegee danañ wut ay pompe yoo xam ne bu tawee léegi ñu pompe ko léegi ba nga xam ne solution boobu mooy solution d'urgence bi waaye fi ñu ko bëgg a yóbbu nag mooy jéem a trouver nag benn solution définitive solution boo xam ne mooy assainir Touba gépp pavé ko tali ko ba nga xam ne mu mel ni nga xam ne noonu la ko borom ñaane woon suñu borom te ñëpp xam nañ ne ku tedd ki lépp lu mu ñaan suñu borom rek may nag ko laata mu koy ñaan kon foofu nag lañ jëm mooy buñ paree ci solution d'urgence bi ak comité assainissement bi ñuy taxawal war ko ànd ak département état yi nga xam yëpp dañuy yëngu ci loolu woo ci ingénieur bépp boo xam ne rek murit nga sa xel màcc ci wàllu assainissement muy eau usée eau pluviale eau potable muy tali muy lépp ñu àndandoo liggéey ba nga xam ne Touba incha allah rabbil alamin ñu mën a résoudre problème yëpp. ñu ngi lay ziar soxna si présenté wu. Mame Niania Aidara présidente commission santé Touba ca kanam. tey jii yéen a ngi lancé benn opération bu am solo assainir Touba ànd ci ak mbokki taalibe yi bu ñu waxee mbokki taalibe yi nag góor ñi la ak soxna yi ban taxawaay la ci soxna yi am ci jëf ju am solo ji. Cheikh bi laaj nga ma laaj bu am solo man dama naan Touba ca kanam moom jigéen ñi la pourquoi jigéen ñi la parce que Touba ca kanam xaalis la soxla collecte te collecte bi macha allah suñ borom daf ñoo dimbale si njiitu soxna Bintu Mbacke mu sëñ Abdoul Abibou moom mi nga xam ne kenn mënu ko ci collecte bi moom mooy présidente section féminine bi mais macha allah bu ñu yeboo ñu nekk 75% des collectes de Touba ca kanam jigéen ñi ñoo koy def kon jigéen ñi taxawaay bu am solo lañ ci def te ba tey ji tamit fi ñu toog nii rek nga xam ne ñun ñoo féetewoo collecte jigéen ñi rek macha allah liñ fi dajaleegum ci suba ak léegi takku na lool waaw kon jigéen ñi moom. yéen a ngi wéyal liggéey bi au niveau fi nga xam ne ni mooy cérémonie bi tey boo doon joxe soññe wala lancer message ci yeneen soxna yi lan nga leen di wax ci liggéeyu Touba ci kanam rawatina liggéey bu am solo bi ñu tàmbali. macha allah assainissement bi yàlla dafa dogal xëj na fi ñu ko tënkoon muy 350 millions yi suñu borom yembal na ko waaye ñun ñu bëgg a jàll ci beneen phase nag ñu bëgg a romb li nga xam ne ñun moom lañ bëggoon loolu ñu ngi ci woo soxna yi comme niñ ci mënee ci collecte bi mën ci yëre yi mën ci tabaski yi mën ci lépp ñu ngi leen di woo ci assainissement bi te am nañ yaakaar tamit nag kenn du leen ci mën bàyyiwuñu mbootaay bàyyiwuñu daayra bàyyiwuñu association bàyyiwuñu marché yi bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen di woowaat ñoom ñëpp rek te niñ ko daan defee